aja salaamaaleykum mbokk internet yu Medina TV ñu ngi leen di nuyu mbokk yi amaan mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk tey Bour Sine lañ ñëw seet si fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy parcours am ak li nga xamante ne moom mooy avenir am si làmb ay ca gars yi topp leen ñu su ko defee ñu waxtaan ak moom ay ca mbër nuyu nañ la ñu fekk la fii sa koñ tey fas yéene waxtaan ak yow am contentement jàkkaarloo ak yow dëggantaan di leen nuyuwaat di leen ziar di nuyu Sénégal yëpp di nuyu monde entier di nuyu waa Medina waa Bawol waa Bargny waa diaspora ñëpp maa leen di big up. ayca let's go comme niñ koy defee saa su nekk rek tey ñi ngi biir Medina ñëw seet si Bour Sine Bour Sine nag nekk ndaanaan boo xam ne champion la si wàllu làmb dañ koy bàyyi mu nuyu ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan mooy mbokku internet yi su ko defee ñu wéyal suñu waxtaan ayca Bour Sine ñu ngi lay nuyu di am mbégte ak contentement ñëw seet si la tey. waa di leen siyaar di nuyu Sénégal di nuyu monde entier di nuyu ñëpp di nuyu waa diaspora bi waa Réfane waa Bawol Bargny Medina di nuyu ñëpp fépp fu Bawol ne maa ngi lay nuyu di la bëgg di la jox sa wàccuwaay di nuyu Medina gëpp comme ni ma koy waxee di nuyu waa Bargny parce que man mbëru dëkk la waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu Medina bu baax a baax parce que ñoo ma dalal ba ñoo ma tete teg ma si yoon di santaat waa Bargny bu baax parce que fa laa dëkk fa laa am kër di nuyu waa Réfane sama cosaan ñëpp waaw. ayca Bour Sine ginnaaw bi ñu la nuyoo rek dañuy delluwaat ginnaaw tuuti rek ci combat bi nga jógee mi sa diggante ak Niang bu Ndaw mu nekk combat boo xamante ne bëri woon na polémique ak yi nga xamante ne xaw na ci yëpp Bour Sine keroog ñu gis la sa diggante ak ki nga xamante ne moom mooy Niang bu Ndaw nga teel a ñëw stade teel a waaj teel a def li nga xamante ne moom mooy ambiance Bour Sine naka nga waajee woon sa diggante ak ki nga xamante ne moom mooy Niang bu Ndaw. waaw comme ni ma doon waajee yeneen combat yi rek parce que mbër moom mbër la rek bés yëpp bés la waaw mbër moom boo mën di jël da nga koy waaj ak say mbokk préparé waaw loolu la ñuy waaj nañu ko comme ni ñu ko war a waajee yàlla xëj na jaam ak pexeem yàlla ak dogalam nu ko yàlla dogale rek dañu koy sant yàlla loolu la. ndogal comme ni nga ko waxee li suñu borom dogal moo gën ci jaam waaye keroog dañoo gis ci biir combat bi Bour Sine nga indi confiance excès de confiance ñi nga xamante ne amoon na ñooy sooy support ñëpp àndoon ak xel bu dal keroog confiance boobu fan nga ko tegoon. waa ku bëre 16 combats saa fu may bëre xanaa keroog nga gis mais combat yi ma mës a bëre si àdduna yëpp damay indi confiance daanu mbiri yàlla la waaye li ma war ak li ma war a def dinaa ko def. waaw saa su ne maay bëre maay xeex maay daan wala ma daanu looloo fi am li champion yëpp di def li Balla Gaye di def Modou Lo di ko def Tapha Tine di ko def ñëpp di ko def daan ak daanu moo fi am waaw ku bañ a daanu doo bëre voilà. am na solo leeral yooyu waaye rek ginnaaw confiance bi tam keroog ñu gis mobilisation bu doy waar mu mel ne que keroog Medina jug na bu baax a baax parce que ñu bëri combat boobu dafa am fu mu la tolloon ginnaaw bi nga xamante ne kon jugee woon ko ci général Malika ak combat ba na mu mujjee woon keroog ngay indi mobilisation bu doy waar bien vrai que nag ku wax Medina xam ne que arène nationale Niang bu Ndaw la gën a jege mais keroog mayoo ko dara ci wàllu supporter. non man mbër laa moo xamante ni ay dëkk ma ngëm. boo waxee Medina wax Bargny wax Bawol looloo waral maanaam man saa fu may bëre sama combat yi ma mës a bëre yëpp stade bi day fees man mbëru gox laa bëre naa ay 17 combats presque yoo xamante ni maanaam mooy loolu yaa ngi dégg man li sama parce que Medina ñun presque foo def 20 ans duñu ne lii fa nga dëkk parce que li ma def Medina defuma ko fale fi ma dëkk presque boo si gënee sama at si li ma def Medina day jee parce que fi laa yaroo judoowuma fi nag mais fi laa yaroo voilà de mooy loolu normalement booy bëre waa Medina gëpp a war a génn waaw loolu mooy plaignant bi moo loo waral keroog mobilisation bi bëri nit ñi bëri mbooloo mi bëri maa ko fa supporter waaw loolu moom dëgg la. nga ñëw tuus bi. fecc bi bàkku bi bëre bi. waaw loolu la parce que maanaam man dama def li ma war a def yëpp la ma war a def laa def arbitre soufflé na ñu xeex bëre maa jàpp maa bëre maa def lépp ba daanu am la fa def yëpp maa ko def moom daa moytu ba daan rek waaw. ayca dañuy des foofu Bour Sine mu mel ne si biir combat bi ñu bëri analyse yi nga xamante ne defoon nañ ko avant dañ ne Bour Sine
xeex bi moo nekkoon avantage am Niang bu Ndaw peut-être jàppante bi moo nekkoon avantage am ñu gis la nga ñëw sa digganteeg moom ñëpp doon xaar nga xeex mais xeex bi yàggul ci bëre bi nga gën a focus. waaw parce que foog ma focus si bëre bi parce que maanaam ñoom man bëre naa mbapat def naa lu ne parce que pourquoi may bëre ñu ne si xeex bi laay gën a concentré wu comme lii foog ma xamal Sénégalais yi ne leen damaa mën a bëre parce que li ma def bëre laa def dama song ma gëne ko dem jëli ko bi ma ko jëlee mu gëne ma taxaw cherché ñu wëri bëre kalkin ma roof uppercut mu lese de ma bot bi ma botee nag booy génn après del maa deloo rek del maa puus yaa ngi dégg fekk fi ma jàpp sengoor bi ma jàpp moo baaxul xam nga li ma la wax boo jàppee sengoor ma xaw a mel ni lu def benn rotation xëj na ni ma taxawee baaxul malité quoi foofu moo waral mu demee noonu. ñu bëri tamit blâmer la ne Bour Sine li nga xamante ne moom la Niang bu Ndaw waroon def moom la def tey booy bëreeg xale mu nekk ci yoon gën laa soxla lan moo tax taxawoo déglu ko. mais xale amul foofu ñun ñëpp magantewuñu même pas 2 ans sax ay moroom lañu xale amul foofu xam nga benn affaire dafa am gën maa soxla amul man tey mënuma préparer ak samay mbokk mun ñu naa moo ma gën a soxla mënul nekk xëj na yàlla mooy maye mooy xañe daan naa fi ay champion yu ko gën a nekk champion. loolu moom jaaxal ñu bëri sax. mais tey yàlla mooy dogale nii dundu doomu aadama yaa des hauts et des bas des fois mu neex des fois mu naqari xam nga li ma la wax mais tey bu neexee wala mu naqari da nga koy jàppe si leneen li nga xam ne pa jaar nga si xam nga li ma la wax looloo waral man maa ngi toog concentré wu samay affaire toog xool li nga xamante ni moom laa war a def ak li ma war a def sama àdduna parce que c'est la vie àdduna dara yombul chaque jour dama koy wax waaw. dinañ ñëwaat foofu waaye Bour Sine ba tey rek man si biir combat bi laa bëgg a des ñu bëri ne stratégiquement Niang bu Ndaw da laa dominer parce que Niang bu Ndaw tey dafa ñëw ne tekk bàyyi la ak lépp yow li nga xamante ne moom yow loolu nga waroon def ne tekk bàyyi ka ak bëre bi mais moom dafa ñëw ne tekk bàyyi la ak bëre bi mu mel ne yow li nga gën a mëne moom ci la nax daan. non bu ma noon teg bàyyi koog bëre bi kon combat du am kon amateurs yi jëpp ñu. ñëpp lii ñu mais bu ma defoon noonu itam man kon bëre du am. kon du ñu bëre. te man xool naa boo xam ne maanaam gan gi jëlu décision bëre seeg man. moo tax ma dig fekki ko bëre. xam nga li ma la wax mais tey dama doon bëre ba daanu. loolu laa def bëre ba daanu. action laa def bëre ba daanu mais. xëj na ku nekk ni nga koy gisee wallaay mais ku nekk ni nga koy gisee mais mooy loolu. am tamit lu bëri loo xamante ne dafa jaaxal ñi nga xamante ne ñoom ñooy amateurs yi ndax nee nañ Bour Sine mbër la moo xamante ne bëri na poids lourd bu nekk. gis nañ keroog sa combat ak ki nga xamante ne moom mooy général bu Malika ni mu demee xeex bu metti ba nga am ci ndam ci kawam par avertissement su ma juumul bëre ki nga xamante ne moom mooy Saloum bëre ki nga xamante ne moom mooy Mamaya ay combat yu metti combat yoo xamante ne ñooñu ay poids lourds yu diis lañ mais macha allah da nga ciy génn nee nañ dañoo bëgg a xam problème bi ci sa yow la mooy sa problème ak ki nga xamante ne moom mooy Niang bu Ndaw ndax Bour Sine Niang bu Ndaw dalaa jekk woon ci mystique carrément. non loolu man de gisuma ko. mystique moom bëre na ak champion bu ne mais ay mystique man mystique moom laay mujj a jiital avant parce que tey nit du ma daan ma ne del maa jekku si mystique kon du ma gor daan naa fi champion bu ne tey daan naa Fils de Balla daan Mamaya daan Saloum daan Nguer bu Sap daan rakku Baye Mandione bis Baye Mandione Senior daan fi ay mbër yu ne 13 personnes laa daan 13 victoire tey ay Ama Baldé yi ñii ñoo toloo ay victoire 13 victoire la ñu am popularité boobu waa Pikine may Ama Baldé waa Bawol ak waa Medina ñoo ma ko war a mën a may pour ma yegg si kaw tey bu ma doon bëre ñu duy stade ba mu ron kon eggi naa fi gars yi eggi parce que gis naa fi ay champion yu seen waa gox yëkkati teg leen fi ñu leen teg man li ma def si lam defuñu ko xam nga li ma la wax. kon mën nañ ne kon jàppale bi dafa côté des. dafa ci côté jàppale bi dafa am lu des. parce que jàppale bi moom des na parce que tey da ngay am combat di am problème mu gëne sax sarax yi nga war a gëne pour bëre ji. ma am combat amul benn mairie wala benn autorité bu taxaw même bu dul autorité nit ñi nga xamante ni yàlla denk na leen loo xamante ni yow ñoo la tane nekk sa gox
war nañoo mën a yëkkati benn somme bi man fii billet yi stade bi li ma koy duy gars yi jëndal seen bopp billet 3000. mu mel ne sax gars yi cotisé man ma jël li nga xamante ne si la ñu ma fay. ñi nga xam ne amuñu radicat bi barke alxuraanu karim sama digganteeg yàlla desewu ma xaalis. fii may wax ak yow nii desewu ma xaalis li ma dese si xaalis moom laa jël jënde ko ay billet pour booy yi nga xamante ne nii mënuñoo amuñu 3000 yu ñu daggee ticket. xam nga li ma la billet yi bokk na ci sa billet yi gën a cher ci sa lamb sax. non man bëre naa fi kaso combat bu ne bëre naa fi lamb ju ne bëre naa fi lamb ju mag ju ne waaw parce que bëre naa si combat Balla Gaye Bombardier billet yi seeroon na bëre naa fi façon combat bu ne xam nga mais bii booyu ndaw yi ñëpp bëgg a dem yaa ngi dégg booyu ndaw yi nga xamante ni mu amuñu 3000 2000 sax da leen di jafe ma jël sama xaalis bi nga xamante ni moom lañ ma fay man si laa leen jëndale ticket 3000 xam nga benn bolok bu ne saa foo laalee ñaari bolok ba ñett yaa nga bëgg a laal 1 million nangam xam nga li ma la tey nga jël sa reliquat jënd ko ay billets ngir lan boog sa baneex ay sa waa gox kon maanaam gars yi dañ laa war a jàppale man lam ji def naa si lu ne sa ñàkk naa si xaalis bu ne bu ma gars yi jàppale ma dem fi gars yi dem gars yi gënuñu maa nekk champion dama amul jàppale mais tey man du ma topp kenn comme ni ma ko waxee woon laa koy waxaat du ma taxaw buntu kër kenn wala may taxaw buntu kër kii da ngay mën a lii man li ma mën mooy am combat ne leen damaa am combat. waaw man foofu laa bëggoon ñëw. ma am combat ne damaa am combat gars yi jàpp si. même bu ñu si mënta jàpp ku si mel ni ñoom Badajo nit ñii li ñuy wër di wax ak lii mun am nañu ay nit ñoo xamante ni war nañoo mën a dem si ñoom même ñoom bu ñu jàppul. ñu dem si ñoom ne leen carrément ñii suñuy booy lañu dañoo am combat jàppale leen. merci xam nga tey maanaam du loo xamante ni maanaam ñun soxlawuñu xaalis bi ñuy dugal suñu poos di ko lekk soxlawuñu ko tey kuy génne sa xaalis di ko jàppale booy ñun booy yi nga xam ne ñooy topp suñu ginnaaw tey la ñu boog ñu dégg stade feesal stade bi ñu bëre daan ñoom ñu kontaan ñoom it loolu lañ si am bu ñun daanee dañuy mer bu ñu la daanee boo daanee ñu kontaan loolu lañ si am mais tey man waruma dem ba bëri ay 17 combats di génn Medina aw ma benn autorité bu ma jëndal benn 10 billets sax. Medina ak Bawol ak fépp laay wax autorité yi si nekk. yu Medina ak yu Bawol. yu Medina ak yu Bawol parce que damaa dëkk Medina dëkk Bawol dëkk Bargny. yow drapeau nga yow. waaw merci man drapeau laay représenté parce que bu ma jógee sama combat tey bu ma amaatoon combat nii réew mi mépp dañu koy waaj. parce que maanaam maa ko liggéey maa def loolu xam nga li ma la wax mais du question ni loo xamante ni maanaam tey damay ñëw fii gars yi nee nañu duñu may muuma mais itam maanaam li ma mën man góor laa li ma mën mooy taxaw ne leen damaa am combat ñu jàppale ma. gars yi dañuy bëgg buñ la. merci nga leen di taggal même sax loolu sax garaawut ba tey ay tagal seen i maam ak yooyu yëpp garaawut mais tey ku la may nga dis góor am nga droit dañ ne ku la jàppale nga dis góor am nga droit ne kii jàppale na ma. mbër bu daanee sax wala bu daanoo. merci bu ñu ma jàppalee bu ma daanee bu ma daanoo tey jii am na ñoo xamante ni même bu ñu amul doole ju ñu ma jox gis naa seen yéene dañuy taxaw di nga xam ne ñii carrément dañu la bëgg xam nga li ma la wax parce que amuñu lu ñu ma jox yaa ngi dégg mais tey ak nu mu mën demee dañuy taxawee sa noo xamante ni yow da lay leer na ñii am na bu ñu ko amoon tey comme ni ko gars yi amee yow da nga siy génn waaw. ci biir loolu noonu yëpp tey jii écurie bi am na ñoo xamante ne ñoo fay mag ñoom la suñu borom wërsëgalee amaana am nañ ndax ñooñu noonu ndax ñi ngi gestu comme ni nga ko waxee ñi nga xamante ne dañuy toll fi nga toll am combat di bëgg ku leen jàppale. non parce que maanaam loolu lépp amul. tey jii amoon ñu koo xamante ni war naa mën a jàppale gars yi comme noo xamante ni tey jii. mais écurie bi am na ay mbër yu mag yoo xamante ne peut-être ñu ngi touché dara. non ñun écurie bi ñu nekk amul mbër mu mag man maa fa nekk ak Kewel ñun ñaar ñoo yem. waaw ñun ñoo fa nekk di góorgóorlu amuñu benn leader boo xamante ne nii ñun ñoo fa yem ñun ñaar ñoo fa yem amuñu mbër mu mag moo xamante ne nii war nañoo mën a teg loxo boo xamante ne nii mooy loolu. xam nga li ma la wax tey jii ñun dañu reyante ba gën ba suñu tur gën bu ñu góorgóorloo loolu lépp garaawul mais. lii defet la am na ay champion ñuy woote champion yu fi daanu ay 7 fois 8 te ñu ngi leen di woote champion tey ñun bu ñu góorgóorloo nekk ay xale am ay 3 défaites wala 2 défaites wala yooyu noonu
am si loo xamante ni victoire yoo xam ne champion yi amuñu ko kon maanaam bu ñu góorgóorloo itam dinañ si génn. waaw parce que yow man foofu laa bëgg ñëwaat sax champion nga déjà def nga 17 combats je pense 13 victoires 3 défaites nga am su ma juumul loolu noonu Bour Sine ñu gis après sa combat sa défaite ci Niang bu Ndaw nga def déclaration ne da ngay bàyyi bëri. parce que bi ma defee loolu itam réew mi mépp dañu may woo si laa xamee ne man mii kat du ma n'importe qui Balla Gaye 2 moo jëkk a jël numéro woo ma koy sant di ko gërëm parce que sequñu loo xamante ni maanaam sequñu lu ñaaw sequñu dara champion la seul cœur la yor parce que maanaam ni muy def moom Balla Gaye 2 li muy def noonu day dundal lam Balla Gaye 2 mosuma koo gis mosuma koo lii mais bi mu dëggee loolu na bi mu dëggee déclaration bi daa jël numéro téléphone am woo ma na ma rakkat bu ma doon maa yow nii ak nii ak nii ak nii laay defee xam nga li ma la wax mais tey axlu lam la bokk man bokk naa si lam bu pare marqué naa sama empreinte comme ni ñu bokk si lam ñoom noonu laa bokk si lam man tey len mooy mën a nekk ñi ma woo ñëpp dama mujj sax rus man sama wàllu bopp xam ne man wax naa erreur parce que man dama bokk si lam. parce que défaite bi moo la jàppoon rek. non défaite bi jàpp na ma ak it ñàkk jàppale. défaite xam nga tey boo jëlee sa moyen ni bopp yow personnellement liñ la fay. nga jël ko def ko si lam ji jënd ko ay billets def ko si lam ji amoo ku la jàppale danga naa man bu may dem si lam nii muy deme nii kon lam du ma amal njëriñ xam nga li ma la mais ay yees nga koy dund man ay yees a ngi may dund loolu ay yees ay at laa la wax may dund loolu di jël sama moyen sama alal li ñu ma fay ma koy defaat si làmb du kenn ku ma jàppale ma weet si trop nag góor yàlla nag bañkat looloo tax te itam bëgguma defet man bëgguma defet dama koo bañ sama xol daanu la ak match ni mais loolu lépp sport la daanoo match ni la si am mais man maa bañ defet man Bour personnellement damaa bañ defet bëgguma ko di courage moom laa gën a bañ sama àdduna mais di courage mënul jàpp kenn mais man dama lay wax moom laa gën a bañ sama àdduna man pour ko dire merci arbitre talal sama loxo li mu ma jaral mënuma la ko wax barke Serigne Saliou borom jama koy xam wallaahi mais tey bu gars yi waxee comme ni ko Sénégalais yi waxee man dama sama téléphone bi day mujj fay ndaxi appel ñu ma xam ak ñu ma xamut fu ne la ma nit di woowee barke yonent bi booy xoolal moo tax fi mu ne nii lépp lu ma naqareeti it damay toog cool retour ci làmb ji arène bi garaawul anyway staff baa ngi waxtaan sur Medina TV Bour Sine bàyyeetul làmb day ñëwaat. non dañu toog waxtaan ay kilifa toog yi tëj ma ay samay kilifa yoo xamante ni samay kilifa lañu ñu toog dëj ma ne ma nii ak nii ak nii ak nii ak nii nga war a donde nii nga war a defe nii nga war a defe xam nga mais tey bu boobaa man dinaa xam ne man doonatuma Bour Sine kese moo xamante ni man maa jëlal sama bopp samay dogali bopp xam nga li ma la wax merci nit ñi am si man wàll te maa ngi koy doog a xam parce que ba may toog di wax lii man xaw ma woon loolu. te yow sax nag tegle woo fi ay défaite Bour Sine. non mosuma koo tegle waaw dem génn réew mi ànd ak ay mbokkam ñëwaat doon champion. waaw loolu la sax mais yàlla baax na daal. waaw maa ngi ñaan yàlla lépp saawaan baawaan moom daan na ma ndam li jig ko moo koy mbokkam man défaite bi jig ma am jàmm nekk si jàmm ku ne nekk si jàmm parce que c'est la vie Sénégal la. dërëm bi gënul gaal gi sama frère bu jeexee jeena waaw loolu lépp dëgg la bu jeexee jeena waaw ay adversaire lañu pour benn ngoon benn takkusaan ñooy mayante xaalis sama frère xam nga li ma la wax mais tey daan naa ay nit moom daan na ma loolu la yàlla dogal parce que kenn ku ne li nga war a am wala li war a ñëw de yàlla bind na ko booba juddu woo xam nga li ma la wax mais tey lu mën di am rek ñu sante ko yàlla quoi dina métti nag mais sant yàlla waaw. ayca Bour Sine ginnaaw kon ñëwaat nga ci ring bi comme niñ koy waxee tey ji Bour Sine ñan nga yaakaar ne ñoom la làmb fi mu ne nii war a booleel pour nga ma ñëw nag wane sa bopp def preuve daal di jàll si kaw parce que nag comme niñ koy waxee Bawol yi soxla nañ titre bi Bawol yi bëgg nañoo dem ci kanam Bawol yi bëgg nañoo ñam couronne li nga xamante ne moom mooy roi des arènes te yow buñ nee roi des arènes ci côté Bawol yow kenn du la ci génnee. waaw loolu lépp dëgg la waaw parce que gars yi am nañ si yaakaar man mii di wax ak yow am naa gëm-gëm bi waaw di ñaanal booy ku si mel ni mbay guy yi di ko ñaanal yàlla may ko ndam ñoom kewel tafatin di leen ñaanal ñoom ñëpp
parce que ñun ñëpp ay frère lañu ñoo bokk lu ñu bëgg Bébé Diène sama frère Bébé Diène Kayre ñoom ñëpp Medina Serigne Ndiaye 2 Cheikh Bouya Ibou Afia képp kuy tag nga Medina ak Bawol maa ngi lay ñaanal parce que Medina ak Bawol dañoo jaxasoo mënuñ ku ne soow ak suukar la kenn mënta dem bàyyi sa morom parce que fu ngeen dëkk yéen ñëpp ngeen dëkk ay plus de 20 ans bokk lu ngeen di bëgg dañuy tappe xol yi rek ànd bi mooy dëgg te ñu ngi koy def parce que ñu ngi doon contact ñun ñëpp maa ngi doon ànd ak ñoom Bébé Diène di contact di ko ñaanal moom Bébé Diène parce que c'est mon frère sama fils sama lépp da ma doon dig fii jël ma si oto sama kër fii ñu ànd dem Lagros di entraîner di contact wallahi kon 1000% bi saf na 1000% bi saf na sap gaa yi ngi si jàppale yee des rek nañ jàppale wante rek jàppale gaa yi comme wàllu booy yi am billet dem stade loolu rek moo des. mais ndax du baax comme toll na fii nga nekk jeune comme ni ma la ko waxee yow buñ nee tey Médina Bour Sine buñ ko waxee rek représentant la fi maanaam li fi autorité bi di tekki yow loolu nga fiy tekki parce que nit boo demee ba sa tur egg fenn fi rek ngay représenté dara rek drapeau nga jotul tey boo amee yenn bisi nga sol sa daal dem seeti ji ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci mairie yi ñi nga xamante ne population bi ñoom ñoo tax ñu teg leen fi. waaw def naa ko ba tey jël naa sama lii dem mairie ñu bindloo ma ay kayit bindloo ma lu ne recette. kon mairie Médina bi lan la fiy jël. moo ma jaaxal mais ba tey du ma leen ko balaa mais xëj na man mënuma comprendre man lu ma waay jox si alalam dama koy sant te it du ma mere nit si alalam xam nga li ma la man dama bëggoon a concentré wu ne comme que deme na nii jàppale yi demewul noonu bàyyi ma ndes bàyyi parce que lam nekk si leneen looloo taxoon ma wax loolu mais bëgguma mere kenn si alalam. lamb doo ci génne. mais parce que maanaam tey nit ki bu la mayul wala jàppalewu la nga ne da nga koo mere si alalam kon doo góor parce que tey man lépp lu ma mën a amal sama bopp man maa koy liggéeyal sama bopp mais du question ni ay nit may ma lii wala lii xam nga li ma la wax lu liggéey di maye man du ma ko ñàkk parce que barke alxuraanu karim jàmbaar laa dama koy jaayante saa su ne bu ma nekkul fii nii bari ñi laay nekk jam ñaajo laay xëy carrière ba laay xëy di liggéey di door sama waar xam nga li ma la wax tey laa ñëw maa ngi nii doog a ñëwaat Medina bu ma amee combat Medina laay nekk bon combat bi jiyee bu ma amul combat dem wuti ko liggéey parce que lépp lu liggéey di maye du ma ko ñaan doomu aadama mais tey autorité yi bu ñu si jàppee ñu xam ne dañ see war a jàpp bu ñu si jàpput itam du ñu leen ko balaame xëj na kenn ku nekk ni sa xel toll. merci mais nag yàlla baax na daal. waaw vraiment c'est un message à lancer bëri na bëri ndaw yoo xamante ne saa su nekk lii rek la mooy li nga xamante ne moom la ñuy jooy ñu waxaat rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy autorités yi nga xamante ne teg nañ leen ci gox yi ñuy bàyyi xel ñi nga xamante ne ñoom ñooy jeunesse bi bokk na ci li leen di pousser immigration clandestine bi ak yu ni mel ñi ngi ciy dem ndax dëkk bi dafa metti rawatina ñi nga xamante ne làmb lañ yaakaar di ko dund nekk ay xale ñu gën leen bàyyi xel bu baax a baax liñ leen sas mettiwul bu ñu amee combat nañ jàpp ci billet yi pour ñi nga xamante ne ñoom ñoo dëkk ci gox bi bëgg a dem seetaan yi ndax nee naa la mbër bu fi bëree bu nekkee Bour Sine la bu demee biir arène nationale Médina lay représenté waaye bu daanee tamit dañ naan Bour Sine te mu dëkk Médina ndam waa Médina yëpp la kon ngeen bàyyi xel bu baax a baax jeunesse bi surtout ñi nga xamante ne ñoom ñooy mbër yi di leen gën a jàppale waaye duñ ko yemale ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy autorités yi dañ koy tàllal rek ba ñi nga xamante ne ñoom ñooy bonne volonté yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci koñ yi di dimbali ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay jeunes te ñu bàyyi tamit xaajale beeg seen bi ci comme ñi ko ñenn ñi ma ko sañ a wax di defee di taamu mbër yi nga xamante ne ñoom la ñuy jàppale ak mbër yi nga xamante ne duñ leen jàppale su ko defee rek ki nga xamante ne moom mooy Bour Sine kontaan nañ trop ci sekk waxtaan ak yow ñu bàyyi la nga gërëm ñi nga xamante ne ñoom nga bëgg a gërëm sant ñi nga bëgg a sant ñëpp wax sa dernier mot su ko defee ñu tàggatoo ba beneen yoon incha allah. comme li nga wax rek du ma la ko ne bi ma bëree ba bët set dem naa ba fay gaal pour war a dem sax dugg si géej gi bu ma dee baax na bu ma duggee si jën yi lekkee baax na bu ma eggee baax na parce que tey xam nga loo xamante ni maanaam am na loo xamante ni maanaam du loo xamante ni parce que loolu yëpp ñàkk jàppale. parce que te it bëgg a tekki. bëgg a tekkee métti comme niñ ko waxee. te itam bëgg a teral yaay bëgg a teral baay bëgg a teral ñëpp mbokk yi am di jàmm yi. tey xam nga moo waral gars yi di ko def mais du question ni maanaam lii wala lee mais tey maa ngi sant waa Médina gépp di leen sant parce que itam nga am combat booy yu ndaw yi jël seeni moyen ni bopp ñu mënta am billet nga jëndal leen billet ñu dem ba fa arène nationale nekk ak Bawol sori na quoi mais
ma loolu laa leen di sante di sant sama boy ku si mel ni ñoom maam Cheikh Mandaw Baye Laat maam Góor Samb sama frère yi moo bokkal nday ak baay ñoom Bekaay Serigne ñoom Ibra Ndour ñoom Modjon Mbay Ndaw Seena Ndour gaay yi ñoom Pape Djibi ñoom ñëpp ak la koosor la boy di sant sama nijaay As Ndour di sant sama yaay bu baax a baax a baax a baax parce que moom yu ma daanoo del ma ne carrément booy ma ne ko amu ne ma baax na santal yàlla parce que mënoon naa demee neneen am na ñoo juddu wandool tey dundatuñu am na ñoo nekk doo doon gisatoo leen kon tey santal yàlla ma ne ko baax na mu ne ma kon santal yàlla parce que dina baax wallaahi moo tax it dara miteetuma maa ngi sant yàlla bu baax a baax a baax di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu waa diaspora ku si mel ni Wuli de sama boy Atou ñoom Alain ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm parce que promoteurs yi du ma leen woo ñoom ñooy ñëw man woowuma kenn man marqué naa sama empreinte si lam maa ngi bëre maa ngi yóbbu samay supporters kenn mosuma teg ne dama daanu benn promoteur mosta teg Boursine ne dama daanu si làmb ji mosta am man bu dul dara mbëru amateur yi laa amateur yi dañu maa bëgg parce que tey bu dul dara combat Boursine moom ku ko dégg di nga gis xeex di nga gis bëre doo di dawtoo bu jëmale bu kenn xamut da ngay xeex di bëre boo la am jijee daan ak daanoo fi am champion yëpp moom la ñuy def wallahi mooy loolu kon Boursine mën nañ ko xaar ci saison ren bi pare naa daal man maa ngi nii daal ku la làmb booleel nga dem waaw firi fight xeexu mbed lépp mën naa nekk waaw noonu la ayca mbokk yi mi ngi noonu vraiment c'est un plaisir kontaan nañ bu baax a baax Boursine ñi ngi lay gërëm bu baax si yombalal bi nga xamante ne yombalal nga ñu ko di gërëm ñi nga xamante ne fekk nañ leen fi muy sa ñaari xarit yi yëpp di leen jox rendez-vous très prochainement mbokk yi ci beneen gox ak keneen koo xamante ne rek dinañ waxtaan ak moom waaye d'ici là way leen di topp ci Medina TV li nga xamante ne ci li nga xamante ne moom mooy ay programme am waaye bu leen fàtte abonné bu leen fàtte partager bu leen fàtte di like ci li nga xamante ne moom mooy Medina TV waaye itam bu leen fàtte di commenter ndax commentaire yi day am solo lool su ko defee rek ñu jox leen rendez-vous ba beneen yoon incha allah jaa ngeen jëf